làkku officiel nag mooy làkk wi nga xam ne mooy làkku càmm gi maanaam moom la càmm gi di liggéeyee moom la ñuy wax ci administration yi ci bërëbu liggéey waaye moom la ñuy wax ci ngombalaan nga moom la ñuy wax ci càmpi fi maanaam ci institution yi mooy làkk wi nga xam ni moom la càmm gi di liggéey maanaam état bu mu mënti doon loolu nag fi mu ne nii ci Sénégal làkku français la waaye dafa am yeneen làkk yu wuteeg làkk woowu muy làkki réew mi maanaam langue nationale yooyu nag càmm gi ba mooy jël ab dogal ne làkk yi bu ñu sukkandikoo ci melokaanu làkk wi ak làkk wi ni ñu ko tënkee war na mën a doon làkk yi réew mi maanaam langue nationale yi yooyu nag ñu ngi koy tënk ci làkk wi ndax am codifié nañ ko maanaam am na abajadam am na ay lettre am te làkk woo xam ni làkk wu am grammaire am la te war na ko mën a jàngal te ñu ngi koy wax ci réew mi te ci réew mi la dëkk yooyu dafa nekk ay critères yi nga xam ne la ñuy tënkee làkki réew mi waaye ci làkki réew mi yooyu mu am wenn ci làkk yooyu woo xam ni am na dayoo ngir mën a doon làkku officiel wu réew mi bu ñu jëlee làkk boobu nag li ci njëkk mooy làkk boobu am na codification maanaam am na abajadam am na ay lettre am làkk yooyu kat ñu ngi koy bind ci ay téere ak ñoom seen te ñu ngi ko codifié ab décret bu génn wala dogal bu génn ci atum 2005 maanaam atum 2005 21 octobre mu doon làkk nga xam ne càmm gi nangu na ni bii kat làkk bu ñu codifié la tan bokk na ci làkki réew mi boobu mu nekk dayoo bu njëkk waaye itam làkk woowu ñu koy làkk ci réew mi muy lim bi nga xam ne ñoo koy làkk ci réew mi ñu ngi toll ci juróom fukk ak ñett ci téeméer boo jël maanaam fii ci Sénégal lu ëpp juróom-ñetti saa Sénégal dégg nañ ko wala mën nañ koo wax fii ci réew mi beneen bu ci topp wala bokk ci yi nga xam ne moom mooy làkki réew mi di langue nationale yi muy pulaar bi nga xam ne lu ëpp ci Sénégal ci téeméer boo jël ñaar fukk ak juróom yi dégg nañ ko wala mën nañ koo wax fii ci réew mi te dëkk fii ci réew mi te mu bokk ci làkk national wala làkki réew mi boobu la ñu koy wax fii ci réew mi lim bi mi ngi toll ci ñeenti tamdaret fii ci réew mi waaye mu am beneen làkk boo xam ne itam bokk ci làkk national yooyu wala làkki réew mi yooyu muy séeréer lim bi ñu ngi toll ci téeméer boo jël juróom-ñeenti fukk ci ñi ko dégg wala ñi ko mën a wax fii ci réew mi muy séeréer doon làkk boo xam ne ñi ko dégg wala ñi ko mën a wax lim bi mi ngi toll itam ci bu ñu jëlee nombre bi mi ngi toll ci benn tamdare ñi nga xam ne dégg nañu ko fii ci réew mi waaye lim yoo nga xam ne dañ koy joxe muy lim bi nga xam ne moom la càmm gi génnee maanaam état bu Sénégal jaare ko ci ANSD bi nga xam ne moom mooy liggéeyal càmm yi ci lim yi ni mu war a tëddee fii ci Sénégal mu génnee ko atum 2023 maanaam atum 2023 muy njuréef li nga xam ni moom moo mujj génn ji wax ne lim yi kat ni la toll Sénégal ñi fiy dund ni la toll ak ñoom seen ba su fekkee sax lim yooyu mën na am ak njuumte wala am ñeneen ñi nga xam ne gis nañ ko neneen comme ni ñu ko gisee loolu mënees na koo nangu ndax recensement dong la te recensement day doon loo xam ni mën nañ bañ a jël ñëpp mën nañ bañ a limaale ñëpp mën nañ bañ a dem fépp waaye dafa am ñenn si ñoo xam ne rek la ñuy jël laaj leen kat yéen ba xam dégg ngeen làkk wi wala waxam ba xam mën ngeen wax làkk bi ne ñu mën leen a boole ci lim bi loolu recensement dong la waaye bokkul suñu waxtaanu tey waaye li ñu mën a wax ci loolu mooy yii ñooy làkki réew mi wala bokk na ci làkki réew mi am na yeneen ak yeneen yoo xam ne nag des na ci làkki réew mi waaye ñett yoo lañ ci mën a lim ndax mooy ñett yi nga xam ne moom moo ëpp lim fii ci Sénégal waaye bu ñu delloo tamit ci njëlbeen ba muy làkk bi nga xam ne moom mooy làkk officiel fii ci Sénégal te jamono ji muy français bi nga xam ne bi ñu jëlee suñu jonn ba tey xaw ma sax ba xam jël nañ jonn am déet waaye 1960 ba tey làkk woowu mooy làkk officiel bi di làkku nooteelkat bi di làkku mbéyferkat bi di français bu ñu xoolee ñi ko dégg fii ci Sénégal donc matuñ sax benn ci téeméer boo jël maanaam 0,6% lañ ci Sénégal yi boo jëlee seen lim yëpp ñoo fi dégg làkk woowu te ñoo fi mën a wax làkk woowu te moom moo doon làkk officiel wala làkk bu càmm di liggéeyee waaye làkk bi leen wax ni am na dayo ngir doon làkk officiel fii ci Sénégal làkk woowu itam bu weesoo dayo bi nga xam ne am na ko ci wàllum lim ak décret bi nga xam ne génnee nañ ko ngir mu mën a doon làkk bi nga xam ne am na bindam ak ñoom seen waaye làkk woowu dafa boole lu bare bare ndax bokk na ci itam làkk woowu ñi ngi ciy bind ay xeetu xam-xam maanaam ñi nga xam ne dañ koy jàngale wala ñi nga xam ne dañuy jàng ci làkk woowu dëgg la làkk woowu dugal ci biir simbu njàng bi ñu ko yeneen làkki réew mi yeneen langue nationale waaye ni ñu ko ci dugalee benn xaw na yéex te dooleel bi ñu ko war a def wala jàppale bi ñu ci war a jàpp ni ki ñuy jàppalee jamono ji anglais ngir mën koo boole ci simbu njàng maanaam ci programme éducatif buñ ko defoon ci làkk yooyu weesu nañ fi bu yàgg waaye làkk woowu ñi nga xam dañuy bind ci wàllum xam-xam wala ñi nga xam dañuy bind ci ñi nga xam dañuy bind ay téere su bare bare dañuy bind lu jëm ci làkk woowu moo xam ñiy bind ci mandaxe am na ay waatam yi nga xam ne dafa jëm ci mandaxe te laalawul dara ak français wala arabe am na ci ay xeetu xam-xam yu ci mel ni nos wax wala mel xam wala yu ci mel ni ndundat ak suuf maanaam SVT lu ci mel ni xew xam wala mel xam ak ñoom seen wala lu ci mel ni mboor maanaam histoire maanaam xeetu xam-xam yu bare bare mënees na ko bind ci làkk woowu te jarul ngay àbb ay waat yi nga xam day nekk ci yeneen làkk ndax làkk woowu kat bu ñu jëlee baataanam maanaam wala baataanukaayam maanaam dictionnaire am mën nañ see fekk bépp xeetu baat boo xam dañ koy soxla ngir mën a bind li nga bëgg a bind ci xeetu xam-xam bi ngay liggéey moo xam ci wàllum paj la moo xam ci wàllum gàncax la ak ñoom seen làkk woowu am na dayoo ngir mën a dékku bépp xeetu xam-xam boo xam dañ koy jàngale ci biir daara yi xaw ma xam ne càmb gi xam na ko waaye am na te ñi ñaa ngi ci bind ay téere yoo xam ne at mu jot daanaka nit ñi bind ci ay téere moo xam ci lëgg-lëgg la wala ci nos wax wala moo xam ci xeetu xam-xam yi ak ñoom seen te di ko génnee te ñëpp waran ci mën a jot ndax téere yooyu mi ngi àgg ci suñu daara yi waaye làkk woowu ñuy wax di wolof
tey bu ñu defoon làkk wolof làkk officiel da nga dégg ñenn ñi nga xam ne xaw ma ragal la xaw ma la làkk mën a tuddee ñuy wax ni bu ñu defee làkk wolof làkk officiel bu Sénégal dina am ñoo xam ne dinañ ko gisee neneen wala dina am ñoo xam ne dinañ ci mer ak ñoom seen loolu nag ci la amee solo te ñu yàgg koo wax ne Sénégal dañ fi war a samp ab daara boo xam ne daara aji bëgg Afrique la maanaam daara panafricaine maanaam école afrocentrique école boobu nag njëriñam mooy ki nga xam ne dafay génne ci daara bi wala doomu Sénégal bi nga xam ne dañ koy yeree ci daara bi ca njëlbeen li muy njëkk a xam wala ñi nga xam da koy njëkk a gëm mooy moom dafa doon doomu Afrique balaa muy nekk wolof wala balaa muy nekk pulaar wala balaa muy nekk séeréer wala joola ak ñoom seen maanaam bu xamee ni moom africain la njëkk doon su boobaa làkk bi nga xam mooy làkk wolof te nàmp ko wala làkk bi nga xam ne moom mooy awsa wala làkk bi nga xam mooy bambara moore ak ñoom seen da koy def làkkam maanaam doon gi mu doon africain day xam ne xel ne moom làkk wi kat du làkk wu ko sori wala du làkk doxoon dem ci moom dafa fekk ne nekkul làkk wu mu nàmp ca gox ba mu juddoo waaye làkki Afrique la kon làkkam la moom kon ki nga xam ne dafa nekk Haalpulaar wala ki nga xam ne dafa nekk séeréer ñu def làkk wolof làkk officiel loolu du ko andil jafe-jafe ndax Sénégal yow yow bu toll ne yenn jafe-jafe yi wala yenn sew-sew yi nga xam day andi ay jafe-jafe wala andi ay xeexoo ci yeneen réew yi ñun mucc nañ ci yenn jafe-jafe yooyu wala xiiroo ngaay ak ñoom seen tey buñ ko defee day doon loo xam ni day doon ak yokkute ci caabi gi doon ak yokkute ci Sénégal ndax xam nañ làkk influence wala làkk njëriñ bi nga xam ne mën na ko def ci ab réew mu war a soppeeku ci ak masse maanaam génération soppeeku bu mu ci war a soppeeku bu jaaree ci làkkam wala làkk bi nga xam ne jigéen ndax itam bu ñu joxee ni la rek jar woon sax ñu sori waa réewum Kenya ñun bu ñuy def làkk officiel bii di Swahili ña ko dégg ca réew mi wala ñi nga xam ne ñoom ñoo nàmp làkk boobu téeméer boo jël juróom dong lañ ci maanaam 5% lañ ci askan wi nga xam ne ñoo dëkk foofu si Kenya te moo ne làkk boobu kat ñi ko dégg foofu yëpp ñu ngi toll ci 12 millions ci waa Kenya ñi nga xam ne dégg na làkk boobu te moo ne ñi nga xam ne ñoom ñoo xeetoo ci Swahili wala ñi nga xam ne ñoom ñoo bokk ci waasu Swahili juróom lañ ci dong ci téeméer boo jël te noonu mat boobu ñu am xanaa Sénégalais ñoom dañoo mënul am mat boobu ba mën jàpp yéene bay mën a doxal yéen yi nga xam ne dafa war a jëmale kanam réew bi beneen mbir bi tamit mooy bu ñu defee làkk wolof làkk officiel da nga dégg ñeneen itam xaw ma ak ragal làkk mën a wax wala luñ mën a doon ñuy wax ne ndax wolof war naa mën a doon làkk boo xam ne njiitu réew mi da ciy wax ci lay waxee maanaam ci lay communiquer wala bu demee bitim réew ba war a fa fekk yenn doxandee mi tubaab yi yeeg wala mu dem Nations Unies ak ñoom seen wala làkk la fa war a mën a wax wala ndax wolof la fa war a mën a wax ñuy wax ne yenn saay contrat yi nga xam dañ koy bind ci anglais wala dañ koy bind ci français li ñuy def ak yooyu dafa bokk ci li nga xam ne waroon koo lijjanti tamit ndax wala xel mu sell rek wala xel mu daal rek la laaj ci tontu boobu noonu ndax bu fekkee njiitu réew mi day wax ci làkk wolof wala njiitu réew mi dafa war a def communiqué wala discours am ci wolof képp ki nga xam ne doxandéem nga maanaam tubaab nga wala nga nekk chinois wala nga nekk feneen foo xam ne du Afrique déggoo wolof loolu yomb na léegi xarala dafa lijjanti jafe-jafe boobu yëpp ndax mën ngaa jël ab traducteur wala nga jël ab déglukaay maanaam écouteur yi nga xam day am traduction ngir nga mën a déglu kat kii njiitu réew mi wala fi nga xam ne ngay wax te yow déggoo ko mën na la ko tekkil ci sa làkk mën na la ko tekkil ci français mën na la ko tekkil ci anglais bu fekkee anglais nga dégg loolu nekkatul jafe-jafe boo demee Nations Unies am nañ ci ñoom ay déglukaay yoo xam ne ndax bu fekkee njiitu réew mi bi nga xam ne moo dëkk beneen réew comme mu jigee yeneen réew asiatique yi ñëw Nations Unies wax fa làkkam ku déggu làkkam boobu nga wut traducteur ñu takkal ak sa nopp ñu wax ne lii ak lii lay wax kon njiitu réew mi buy def discours di ko def ca njënd la maanaam ca palais ba képp nga xam ne yaa ngi déglu RTS te déggoo ko boo wutee traducteur boo duggee ci YouTube ak wala Google ñoom seen di jox la traduction bi li mu wax yëpp léegi jamono dafa wees foofu ndax xaral la lijjanti na jafe-jafe yu bari boo jëlee ci yenn jafekaay IA yi maanaam application IA yi mën nga ci fekkee traducteur ku ci nekk la mu wax nga mën koo dégg te mën a xam ne kat lii ak lii la wax te waxee ko làkk bi nga xam ne moom laa dégg beneen bi ci topp bi mooy ci pass yi maanaam ci contrat yi itam loolu tamit jamono moo ko wees am na si yoo xam ne suñu làkk yi maanaam jamono moo ñëw lijjantul yenn jafe-jafe yi nga xam ne dañ ko waroon gis ci suñu làkk te amu ci ndax bu fekkee dañoo bind contrat ci anglais wala ñoo bind contrat ci français waaye boo contrat bi kay boo duggee Google rek mu def la traduction contrat bi loolu jarul loolu kay jooni bu mu mënti doon jarul ngay dem di dugal anglais ngir mën a gis contrat yi ca làkk wuñ ko bind contrat bi lu mu gudd boo ko photo boo ko duggee Google mu def la traduction littéralement maanaam contrat bi nii lañ ko bindee nga mën a xam kat looy mën a jëflanteeg ak partenaire boobu beneen bi ci topp mooy suñu jëwriñ wala suñu njiit yi ñoom bu ñuy génte mbitim réew dañuy yóbbaale ñenn ñi nga xam ne ay traducteur lañ te nekk ci te dégg yeneen làkk yi bu fekkee yow contrat bi ci anglais lañ ko bind am na ci koo xam ne ci ñi nga àndal moom dégg na anglais mën na la traduire ndax nekkul njiit moom dong mooy def waaye ñi muy àndal am na si ñoo xam ne ci wàllum communication la ñuy liggéey am na si ñoo xam ne ci wàllum làkk am na si ñoo xam ne ci bindum contrat am na si ñoo xam ne ci législation la ñuy liggéey ñooñu war na mën a jàppale njiitu réew mi ngir mu mën a tekki contrat yi ci suñu làkk yi loolu nekkatul jafe-jafe ci àdduna fi mu toll nii dafa fekk kay daanaka volonté politique la ñàkk ndax dafa am loo xam ne da leen koy fàttali gis nga nooteel wala colonisation dafa nekk loo xam ni dafa neex a neex ba boo ci nekkee da nga yaakaar ne loolu kat lu war la wala loolu kat nekkul jafe-jafe war nañ cee mën a wéy maanaam boo defee làkk français bi nga xam ne ci Sénégal amul sax 1% ci ñu ko dégg wala 1% ci ñu koy wax nga def ko làkki réew mi
su boobaa bu fekkee da nga nekk ci nooteel boobu noonu da ngay jàpp ne da ngay dem ba si yàgg nga jàpp ne yow sax làkku français boobu nga xam ne nooteel moo tax ñu imposé la ko lu war la maanaam amatul jafe-jafe ñu koy changé léegi amatul jafe-jafe ñu koy dindi waaye bu fekkee nit ñi ay nit ñu xelul te ñu njott suñu ëllëg nañu xalaat génération bii di ñëw ñoom bu ñu demee ba war a soppi làkk réew mi def ko ba war a soppi làkk officiel boobu def ko làkk réew mi ban jugement wala ban àtte la ñuy jox yow mi nga xam ne yaa ngi ne ci jamono ji ci 21e siècle waa mass gën a di ñëw génération bi ñëw ban àtte ban xalaat la ñu war a mën am ci yow mi nga xam ne yaa ngi ci tolloon te defoo ko beneen bi ci topp te mu am solo loolu mooy bu ñu defee wolof làkk officiel bu Sénégal yeneen làkk ci topp yi ni ki pulaar wala séeréer ak ñoom seen làkk yooyu yàgg nañ wax ne bu ci mel ni pulaar ak dayo bi nga xam ne am na ko fii ci Afrique sowu jant loolu mën naa nekk làkk bi nga xam ne mën naa boole réew yi Afrique sowu jant yi wala làkk bi nga xam ne mën naa buñ ko dugalee ci programme éducatif bi te mi ngi ci nii te doon làkk wax dañ koy dooleel ngir nit ñi nga xam ne waroon mën a déggante ci suñu sous-région maanaam suñu gox bi di Afrique sowu jant loolu nag buñ ko waxee ndax dañoo seetlu ne barrière bi linguistique bi nga xam ne wala jafe-jafe bi nga xam ne saa Sénégal da koy am ak ki dëkk Nigéria wala ki dëkk Congo ak ñoom seen ci jafe-jafe bi nga xam ne dañ koy am bu ñu waree déggante suñu biir te bu fekkee da nga war a waxtaan ak wala nga war a jëflante ki nga xam ne Nigéria la dëkk te moom mu waroon mën a dégg pulaar yow nga waroon mën a dégg pulaar waxtaan ci seen biir ci doon gi ngeen doon doomu Afrique waaye jafe-jafe boobu day am bu fekkee yow réew mi nga nekk français la ñuy làkk mu doon làkku mbéykat bi moom mu dégg anglais mu doon làkku nootelkat bi léegi bu ko defee yéen ngeen war a déggoo ci làkku jàmbur te moo ne ci seen réew am na ci làkk yoo xam ne am nañ dayoo ngir mën a doon làkku officiel benn te am nañ dayoo ngir mën a jëflante ci seen biir ci jaare ko ci làkk boobu yooyu jafe-jafe nag yooyu lu suñu làkk yi mën a teggi kon bu ci mel ni pulaar ak dayo bi nga xam ne am na ko ci Afrique sowu jant te am na ko sax fii ci Sénégal boobu mën naa doon ca jamono yi di ñëw làkk bi nga xam ne mën nay lëkkale wala mën nay boole réew yu bari du ma ne sax moom mooy doon benn làkk waaye day bokk ci làkk yi nga xam ne mën nañ cee jokkalante wala mën nañ cee jëflante ci diggante réew yi nga xam ne dafa nekk réew Afrique sowu jant ba ci yenn réew yi nga xam ne dafa nekk réew Afrique centrale ci diggu Afrique bi moo tax ci waxtaan bi fi ñuy jeexal rek mooy gis nga lu baax bu fekkee da nga caa toll te defoo ko mënoo bàyyi ba sa ay weesu maanaam sa mandat weesu ñu bëgg ñëw di ko fàttali ñu ne ak naan lii waroon nañ ko def ak ñoom seen gis nga jamono yi ñu toll lépp li nga xam ne waroon nga koo def ci lu jëm ci souveraineté lu waroon jëm ci soxale suñu réew yi te doon ay jëf yoo xam ne jëf yu yomb la jarul sax séminaire yu bëri wala yenn waxtaan yu bëri yi nga xam ne da koy laaj waaye maanaam fi mu ne nii lépp ngi nekk à votre disposition ñu koy waxee ci français lépp ngi jàppandi ci say loxo boo ko deful nag ci sa kay gi mënoo bàyyi ba sax ay weesu sa mandat weesu ngay ñëwaat naan lii kat waroon nañ ko def wala bëggee waroon gën wala dem ba mbiri di waaj a jeex nga ñëw di ñu ko fàttali léegi nag yaa ngi ci toll ci jamono ji ñu nekk am na soo xam dañ koy def te jàll ci leneen te laajul dara loo xam ne nit ki laajul xaalis laajul jot bu bari laajul nañ koy def rek jàll si leen boo dem bay soppi nday saatu réew maanaam constitution bu Sénégal da nga ko ci soppi waaye rek jàll ci leneen ak yeneen yi nga xam ne jëm na ci loolu